السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حضور الكرام والمستمعين وحتى المشاهدين، أحيي كل منكم باسمه واسم عائلته بتلك التحية المباركة الميمونة، تحية أهل الجنة والإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. ñu tàmbalee waxtaan wi ci sant suñ borom yàlla moom mi yeyoo cant, moom mi sax di ko cant di jëriñ àdduna ak àllaaxira, waaye sàkku ci moom mu wuutuñu jullil ñu ci kim ñu julliloo ci moom sayyidina Muhammadin mim tànn gënale ko ci mboolem ay mbindeefam, waaye yàlla nañu jundalit ci saxaabaam yu tedd ya, jullil ñu ci waa këram yu laab ya, jullil ñu ci mboolem kuy xenc seen yoon ba ilaa yawmi diin. sàkku ci moom mu dollil ñu ngërëm ruux ak Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne xéewal gi ci moom la jaar ñëw ci ñun, fa lillahi alhamdu wa shukr. di sant di gërëm kilifa yu baax yi nga xam ne teewee nañ jotaay bi, di leen nuyu bi gën a teey te gën a mat, jiital ci Cheikh Ibrahim al imam Kamara. dégg naa léegi ci bi ñu wasifa ba noppi kuy wax ne ay atam néew na, ndeysaan ma muñ ma ne yu mel noonu dana yàgg di am, waaye wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi aalimin. boobu at yi néewoon na, waaye yàlla ndaw moo amut fa moom. xam nga yàlla lu am fa moom ku pare. waaw yàlla moom ku pare mu teg ci sa loxo dara. booy mag mu am téeméeri at ta pare woo njuuy la lay def, booy ndaw lu ndawee ta pare mu teg ci yow mission. diinaam gi daal moom du ko dénk kudul ku farlu, fa lillahi alhamdu wa shukru. kon nag imaam Ibrahim yitte ji ak bëgg mbaax gi moo sabab lii. defe naa ne jotaay bi ñett lañ ciy dàkk, waaye man gis naa ci ñeenteel. mu ngi ciy dàkk ñaanal ay waajuram, te yéen a seede yéen ñi dëkk ak moom ne waajuram ñëw na fii, seede leen ngërmandem ci moom. yàlla na yàlla dolli ko ngërëm. te bu ñaanalee waajuram képp ku ko ci sotle ñaan gi sa waajur da cay duggaale. ba ca topp mooy ab dawru boo xam ne am na daaira buñ bokk bu koy def ci ànd jaamu yàlla, weer wu ne ñu am fuñ dajee di tudd yàlla, dajee di ñaanal seen bopp, di ñaanal réew mi. jëf gënta rëy loolu. ba ñetteel ba nag mu ne màggal maqaamab Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bi kenn xamul ci moom dara, muy alkatmiya, ndax rek ci weer wi la ko jotoon. bu ñeenteel bi gannaaw ñett yi mooy bi Mawlana Idrissa ubbee, mooy ñun am nañ chance bisu tey jii bokk na ci bis yi borom xam-xam yi yaxal ne ci la Mawlana Cheikh Tidiane gane àdduna. ndax weerante amul ci ne Cheikh Tidiane weeru safar ci la gane àdduna, loolu wuute amul ci. weerante amul it ne bisub alxames la woon, waaye nag ban alxames la woon ci biir weeru safar ci 1150 hijriya, loolu lañ dëppoowul. am na ñu wax 12e ba, am na ñu wax 13e ba, am na ñu wax sax 17e ba. ñi wax 13e bi nag buñ ko jàppee, wala ñi wax 12e bi ba tey ci ñenn ñi, da ngay gis ne bisu tey jii mën nañoo wax ne ñu ngi màggal gane àdduna ak Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. nitub yàlla nag ak yonentub yàlla dafa am lu ñuy niroo, mooy seeni may la ca njëkk te ëmb la ca des yépp yàlla leen koy jox ci bis biñ feeñ jamono. ndax werante amul ne balaa jëmm junne di juddu fekk na yàlla pare na ci mbiram.
maqaama yeeg maratib yeeg mawaahib yeeg arzaq yeeg yëpp jaffatil aqlaam yàlla pare na ci bu yàgg ci waxin xalima gëm ko bindee waw na sax mu des nag nit ki ruuxam fenk ci adduna bii bis boobu da ngay taxaw nga mën a wax ne mboolem yiw wu jaam boobu yàlla boobu am mboolem cër bu mu am bis boobu moo ko undu ndax tànk bis boobu amul woon yiw yooyu du mos a feeñ tànk bis boobu jotul woon maqaama yeeg cër yi lu mu rëy rëy du mos a feeñ loolu moo tax nga gis borom xam-xam yi muus màggal juddug yonent bi yemale uñ ko genn ci xeetu jaamu yàlla yi ndax loo tuddati rek ak lu mu foor ak may gu ca mën a nekk lu mu rek sallallahu alayhi wa sallam feeñu toon jamono loolu du feeñ ci ñun kon dafay mel ni juddóom gi mooy mawlidul xayraat Cheikh Tidiane nag comme moom mooy ki yàlla dénk wilaya Cheikh Tidiane comme wilayatu ni tànnee Moustapha dénk ko nubuwatu mooy central bi mu des nag station yi muy am station bu ne ab yonentu nekk ca waaye ñoom ñëpp la ñuy am mu ngay jógee ca centralu nubuwa ka fa nekk mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la jëlee wilayatu central bi mu dénk ko sëtëb yonent yàlla Muhammad bii di Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu amaat ay station bu ne wëllu yoom fa borom maqaama yu kawe ya borom garaad ya ku ne ci ñoom ak ña ngay partagé waaye la ñuy am yëpp ci moom lay jógee Cheikh Tidiane yi buñ ne bisu tey jii ci la gane àdduna wala ñu ne weer wi ci la gane àdduna kon mën nañoo wax ne gane àddunaam googu moo ëmb maqaamaam yi waaye moo ëmb maqaamay góor yàlla yëpp ña ko jiitu woon ak ña ko mujjoon ndax su yàlla nammutoon mu doon waliyu buy feeñ jamono duñ ko dénk ak wilaayatu niñ dénkee Moustapha an nubuwatu kon waliyu du xam ba yàlla nammee nag mu bokk ci ñiy feeñ jamono la ko dénk wilaayatu loolu ruuxu ga la jëmm yi ko fi jiitu kenn ku nekk station bañ lay positionné ñu positionné la fa may ga wala ne ca centrale ba fekk la fa ruuxam gi nag mosul dañ ci centrale ba moo tax mu daan wax ruuxam ak ruuxu maamam yonent bi nii lañ mel mosuñ teqalikoo ñoom ñaar ruuxu gii di tëbb anbiyaaw yi moom ruuxam gi di tëbb awliyaaw yi kon am nañ màggal gane àdduna ak Cheikh Tidiane yi te kooku buñ ko amee rek màggal nañ mboolem maqaamaam yi nahnu ashaabu cheikhina radiallahu anhu jaalana allahu minhum suñu safara dëgg-dëgg ci weeru muharram lay commencé avant safar ndax cheikhuna radiallahu anhu amoon alfathul akbar gi Mawlaana Idrissa di junji bi mu amee 46 ans dundam bi tolloog turub yàlla di waliyu allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur leer ak wilayatu piir nag fenk fan la fenkee ci aynu maadi ndax fa la jëmmam juddoo waaye nag jëmmi fathul akbar gi ñëwalut ko fekk ko ci biir aynu maadi waaye fa nga ko fekk nag soriwul aynu maadi ndax ñoo bokk réew mu ngi ko fekk ci buusam xuun gannaaw ba mu wëree wër ba dellu si waat buusam xuun gi Mawlaana Idrissa di tudd yonentu sallallahu alayhi wa sallam fa la feeñu Cheikh Tidiane yaqadatan bila manaam jox ko tariqa bi waaye attention bi mu ko joxee ak i charta ak i ngëneel ak i dëxal yëpp da koo wax nag mbiru boppam nan lay demee lu tax yonent bi mel ni ku ko doon seetaan bàyyi ko muy jaar ci wëlu yu yàlla yi fu ne mu taalibe wu fa fu ne mu jaar fa ba yegg si fii ne ko musuma teqalikoog yow maa la mos di yar même sëriñ yi nga jaar ci seeni loxo ab yoonal la woon waaye kenn defut ci yow dara mbaa mu dindi ci yow dara moo tax nag bis ni ki tey bàyyil ñëpp du tekki ne bu leen tegati fenn tey la leen gën a xormaal waaye lim tekki mooy luñ la joxoon teg ko te jël li ma la jox ndax li ma la jox mooy sa yëf daa kulla shuyuuxika wala ana murabbika wa shaykhuka al abar loolu nag moo ko ci am ci wàllu wi ana murabbika wa shaykhuka al abar moo ko am ci wàllu yi ku koy am ci moom nga koy amatee bi mu koy wax nag mission fi muy jaar ak cër yi ni muy tëddee xamaloon na ko ne du yàggati dara qutbaaniyatul azma mu ngi ñëw ci yow mais qutbaaniyatul azma Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bokkoon na ci lim daan mbébét balaa muy dajeeg yonent bi defe naa imam
kan mu ngi koy junj léegi ci waxtaanam wu am solo wi layta oon mu continuer ko ba timis jot ndax solo si ndax thème bii mu doon waxtaanee day problème mu gaañi ci jamono bii ñu toll musul dañ sax di problème waaye jamono bii nag dafa gën a rawati Cheikh Tidiane radiallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ko ne ko xutbaaniye sa cër la fekk cheikh daan na ko sàkk avant muy dajeeg yonent bi ndax waliyu yàlla yim dajeeg am na ku ne ko ci luy sa sàkku def ci yàlla mu ne ko jot xutbaaniyatul azma kooku ne ko man li ma gis mu tiim la kawe na xutbaaniyatul azma waaye loolu mu doon ut ci yàlla yëpp cheikh xam na ne moom liñ ko war a jox ëpp na xutbaaniya mais xutbaaniya mooy caabi ji sëñ bi nag sama coffre-fort bu nekkee ci biir néeg bi ma soxla ko caabi ji nekk ci loxo damay récupérer caabi ji ba pare li ci des ñu door koo lijjanti Cheikh Tidiane bañ na it ku ko catu moo tax kam dajeeg mu ne ko luy sa sakkuteef mu naan ko xutbaaniyatul azma pour kaweeg yitte waaye xam na ne la muy ut tiim na xutbaaniya waaye bu ko waxoon kooku nag ndax dara du ci xew yàlla rek a xam en tout cas Cheikh xutbaaniya la tudd léegi nag la mu soxla mu ngi ci biir xutbaaniyatul azma xutbaaniyatul azma googu nag gannaaw bu mu wëree ba aji ba ñëw ba sallallahu alayhi wa sallam jox ko tariqa mu zikar ko ab diir ci la ko maqaama bi ñëwoon Cheikh Tidiane jot fathul akbar yematul ci jot al qutbaniyat al azma qutbaniyat al azma sax na ci njàngaleem tariqa bi ne ci weeru muharram la ko Seydina radiyallahu anhu jot kañ fukki fan ak ñaar wa fi l muharrami gada gawthan rachid xalifatan an il muhayminil majid la duugu muharram lañ ko jox al qutbaniyat al azma te ci biir qutbaniya la nekk maqaamaam mu kawe moom ñuy wax alxatmiya alxatmiya moom mooy njollaxtanu qutbaniya aqtaab yi ci ummatu sayidina muhammad yàlla dong moo xam seen ab lim donte nit yàlla yi góorgóorlu nañ ba tëral silsilatul qutbaniya ñu gën a siiw ci ñi toog ci maqaamam qutbaniya waaye ma ne aqtaab yi ci ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dong moo xam seen lim xanaa ku bokk ci ñoom xanaa ku bokk ci ñoom ndax am na ci ñoom ñoo xam ne benn une heure de temps lañ ciy def seen mission mat am na ci ñoom ñoo xam ne une minute lañ def ci qutbaniya seen mission mat am na ci ñoom ñoo xam ne une semaine am na ci ñoom ñoo xam ne benn jour am na ci ñoo xam ne benn at am na ci waaye am na ci ñu ci def ay at yu limoo limu ba mujj gi mu mel ni qutbaniya dafa dëkk ci ñoom fekk day tux mais li utalee maqaamaat yi ci biir qutbaniya mooy qutbaniya dafa am ay martaba ci biiram xam nga ne moos bari na wali yu bu toog ci siège qutbaniyatul azma te am kilifa kadi kilifaam mooy ki ko tiim maqaama ci biir qutbaniya azma gi laa wax de waxuma aqtaab yi mais ki yilif qutbu yi ci jamono ñu koy tuddee qutbul aqtaab wala ñu koy tuddee fardul jaami fi naanam yem am na naan ak wali yu bu ko jiitu koo koy chefam koo koy cëram noonu nag ñuy tegaloo di tegaloo ba ca ñolaxtan la nag fa la photo yëpp xaatimul awliya nekk am na ci awliya yi ñoo xam ne seen nañ sées bi seen nañ ko mbébét nañ ko sax jéem koo uti waaye agguñ imaamul Busiri mii ci la bokk ibnul arabi alxaatimi moo ci gën a siiw moom demoon na ba foog ne sax yegg na ca ñu ne ko déedéet du yow ku ci dem ba jege ko rek leer gi gann la nga wàccaat mais xatmiya ñoom aqtaab bi xam nañ ko xam giñ ko xam moo tax ñu yàgg ko woote donte kenn musu ko cee am nag bàyyi xalifa nee na ku dul cheikh amul ci xatmiya lu dul daawa moo tax ku ko ci woote woon rek delluwaat nga ca gannaaw ñoom ña ko oote woon delluwaat ci gannaaw sax ñoo joxe signification yi ñuy xamee borom maqaama bi ibnu arabi moo ci gën a fës wasa yudu fanu fii Faas lañ koy denc kuniyaam abul abbas lay doon joxe ay détails yooyu yëpp ci Cheikh Tidiane rek la feeñ mais Cheikh Tidiane radiallahu anhu bi mu nekkee ci biir qutbaniya bañ ngoy koy jox maqaama bi rek xam nga ne kon xaatimul awliya dugg na ci moo tax ci tariqa bi duñu wax ne bis sàngam la cheikh jot xatmiya dafa dugg ci qutbaniya ndax mooy njoloxtanu qutbaniya lahu min alxatmi ala rutbatin chamaxat jamia al aqtaabi min maadin wa min aati foofu la nekkee chef wali yu yëpp foofu la wali yu yëpp di xamee ne kii moo leen di tëbb may kii moo leen di tëbb leer kii moo leen jox lépp lu ñu xam ci yàlla kii moo leen jox seen may yu yaatu ya ñuy naan bay nandal seen i njaboot ñu nangu ko nag ñu nangu ko de waaw fi problème bi di nekk nag
mooy xalam dadul daj suuf te yàlla lu mu xeñ boppam te mënoon koo jox boppam du ko jox keneen xeñ na boppam ñëpp nangul ko donte ñëpp xam yàlla nag wala ko wax yéeféer yi sax boo leen laajee ku bind asamaan yi su juróom-ñaar suufi juróom-ñaar la yaqulun na waaye lu leen xam gi jëriñ puisque nanguwul loolu yàlla xeñ boppam joxul ko Moustapha waxuma yéeféer yi de mais ahlul milla ñi nekk ci diina est-ce que ñëpp a ko nangul te ñun weerante uñ ne yonentu yëpp liñ am ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam la jógee weerante uñ ne moo leen tiim weerante uñ ne garaat yi ñu am ñoom ambiyaa yi mu ngi ci biir garaatu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam firnde bi mooy def gi ko yàlla def xaatimu nabiyyin de un de deux ñoom ñu ñëw fi ba jógee fi yàlla dekkilaat leen ci dundub yonent bi ñu dajeeg yonent bi ci baytul maqdis mu jiite leen bu ko ci kenn tiimul loolu du am waaye ma ne ndax seen njaboot yi ñëpp a nangu loolu waaye ñoom yonent yi de ku ko ci nanguwul amul Cheikh Seydi Ahmad Tidiane noonu yonent bi mel ak ambiya yi na mel ak awliya yi moom daal xam nga ku koy weddi mooy ku ca bokkul boo bokkul ca gaaña man ngaa bañ ne mooy nandale waaye boo bokkee ci gaañi doo ko weddi ci bopp kashful xijaab Seydi Ahmad Sukayri mu ngi nettali wali yu boo xam ne mu ngi bokk ci tariqa achadiliya nee na man du ma tijaan wa xata yawmina hada tariqa chadiliya laa yor te ci laay faatu waaye bis bu ne bu sama tëbb di jógee ci Cheikh Tidiane di ñëw ci man dama koy yëg fa maqaama ba xema tax nag mos naa ko la Cheikh Abdou Salam ma ne ko ndax kooku fi mu tolloon ñëpp a fay nekk mu ne ma déedéet garaat la su àggagul ci garaat boobu li ko Cheikh di tëbb ci sëriñam la koy jaarale moom sëriñam rek lay gis moom la Baay Xalifa di wax ca waliyallah saqaakum wartawaytum aw daaytum saqya kulli alqawm da'u ankum bi daaka alqawl ati'una bi fadlillah Cheikh moo leen nandal yéen awliya yi ba ngeen fees te ak am fit ba mu koy wax aqtaabu ummay bi la woo fa yaa aqtaab wa yaa awtaad wa yaa abdaal wa yaa asyaat ñeenti catégorie yi ñooy teewee pays diwaan kon diwaan la ko waxee ñoom ñëpp wuyu ko mu ne ko alaw naakum ñun tijaan yi kawee nañ leen zawil imdaad yéen ñi yegg ci maqaamaam mën a tëbbuwaate laa wax te ñu ngi leen kawee rek bi ustaaz yi ci suñ ustaaz bi billah mooy Cheikh Tidiane yi ca la wax nag ne saqaakum seexe leen nandal li ngeen naan wartawaytum léegi sax màndi ngeen aw daaytum sax yow kullil qawm mu jigéen nag di woote nandal ak bépp nit ku ne naan man diw rek laa xam ah kay moom nga xam waaye diw xam na keneen da'u ankum bi daaka al qawl ati'una bi fadlillah mais Cheikh soxla utoon ñëpp di ay taalibeem moom xam nga lan la soxla woon bu benn wëliyu ñàkk am cëram ci li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg puisque fal Moustapha bi fa yow bi sirri xallafahu Cheikh moom du moom Moustapha la Moustapha moo ko wuutal ci maqaamaam wuutal ko ci palaasam fa huwa al xalifatu fi kulli al bariyat est ce que xam ngeen ne ni amee nit ñi affaire la ko amee ak jinne yi la ko amee ak ruuxaaniyaat yi la ko amee sax ak jamaadaat yi lépp loo xam ne bari ya mindeef nga xam nga Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu fekk na ne nag ñu ne ak nañ koy tuddee mala yi nga gis ñuy dox ci mbedd mi ku ci xamul Cheikh Tidiane amul waaye ñoom am na nuñ koy tuddee nu bokkut ak ñun jinne yi am na nuñ koy tuddee nu bokkut ak ñun mboolem awaalim yi nga xam du aalam bii rek de fii ak asamaan kooku mulku la mais boo demee malakut am na nuñ koy wooyee boo demee la ko tiim jabarut aalamu ruqa aalam boo dem ci awaalim yi am na tur wu ñuy wooyee Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu fil awaalimi kulliha mboolem awaalim yi aalam boo ci dem fekk nga ñu takkal ko maqaamaam boobu garaatam boobu waaw léegi nag dafa am may bañ a tàng ma wàccee waat niveau bi tuuti mais Cheikh soxla ut loolu yëpp aalam boo dem fekk fa Cheikh ak nañ ko fay tuddee attention aalam bu ne ak ka fay doon xalifaam waaw ma wax leen ko nag moom kay xalifa ci moom la yem ba ko Moustapha wuutalee ci maqaama bi li ko yonent bi dénk waliyu bu ko attan ci xeetam yi ku dul Cheikh Tidiane amul waaw léegi nag aalam bu ne ak ka fay xalifaab Cheikh boo demee ci jinne yi Cheikh am na ci ay xulafa boo ñëwee ci nit ñi am na ci ay xulafa waaw ñooñu nag ñooñu concerné kon ma xem ci ñoom bàyyi ñi ci des waaye xam nañ ba xam ci gaay yi ci des ñu dul nit ak jinne ay taalibe Cheikh Tidiane waaye ci nit ak jinne nag am na garantie bu toll ni jamono yàqewu ko ba juróom benn téeméer duñ fi des yoo xam ne ay xalifaam la ñuy doon loolu moom jamono yàqoowut ko ñooñu nag ñenn ñi ay nit la ñuy doon ña ca des ay jinne la ñuy doon mais li Cheikh soxla ba tax installation yooyu am
mooy bu mission bu Moustapha sallallahu alayhi wasallam taxaw ma ne ndax taxaw na Moustapha sallallahu alayhi wasallam mission bi fi mu ko bàyyi woon ma ne ndax mission bi fa la yem te xam ngeen ne balaa Cheikh ñëw affaire bi demoon na ba nit ñi commencé ñàkk yaakaar ndax imaam ma ngi koy junj léegi depuis ba muluk yi commencé di am rek topp bànneexu bakkan dafa commencé di fës ci l'islam yàqute gi commencé di fës loolu moo waral sax tasawuf bii ñu jàpp ne dafa sosu mu mel ni dafa sosu déedéet tasawuf la saxaaba yi doon dund waaye nag bi yàqute googu nag xewee ñoom ñu fësal seen bopp wane ne adduna bi bàyyee nañ ko ñooñ adduna fase nañ ko ñun ñu ngi ute yàlla nekk ci seen beru mu tasawifoon yooyu ay benn benn lañ woon ñu ngi doon liggéey mais seen liggéey ci benn benn la yemoon jamono di gën a dox jamono di gën a dox bañ agsi ci axiru zaman nga xam ne réer moo fi fees dell njubadi moo fi fees dell mooy yàlla moo fi fees dell fallahu man na biha fadlan wa takrumatan fi axiri dehri azman al jahalat ci la yàlla rinki rënkëb Seex Seydi Ahmad Tidiane bi mu joxoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu feeñ ma ne siècle boobu même ci tubaab yi scientifique yi siècle de lumière lañ ko tuddee bi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gane àdduna kon leer feeñ na nga xool nag l'islam li may wax nii gëstukat bu ne mën na cee am buntu depuis Cheikh Tidiane feeñ jamono ci 1150 hijriya ba fii ñu taxaw vitesse bi muy dawee ndax bokk na ak bi mu doon dawee 3 siècles après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne asalafu saalih jeex nañ ba fi Cheikh Tidiane di gane àdduna ndax vitesse yi bokk nañ déedéet moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu tariqam bi benn partie la ci mission loolu lu mat a leeral la Cheikh Tidiane xam nga mission am lan la al milla al islamiya al hanafiya moom lañ teg ci loxo mu nekk amaana lan moo koy firndeel ci maam Adama ba bi nga yegsee ci Seydina Isa ku yàlla mos a yónni lu muy wax inni lakum rasulun amin defe naa suratu Shu'ara la ëpp lu mu ko répété yonent bu ñëw rek dana wax ne man ndawal yàlla laa bu mu yebal ci yéen waaye amin laa ku wóor laa waaye kan moo ci tudd ci ñoom amin sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ñëw mbooleem mission bi yàlla daan dénk yonent yi mu dénk ko ko moom sax balaa mission bi di dugg ci loxoom ci li feeñ waa Makka dajee nañ ko ne ko yaay amin kon kay kooku bu wootee jarul inni lakum rasulun amin moom inni rasulullahi ilaykum rek la wax waaw léegi nag ba fi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam jugee al milla al hanafiya laa wax waxuma parti de ay qutbaniya maqaama gawsiya maqaama kunusiya wala déedéet li téye l'islam laa wax li téye l'islam bi sifa amma kan moo ko denc xaatimul awliya te kooku mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yi ana lan moo ko firndeel slogan yonent yëpp mooy inni lakum rasulun amin yonent yi ca penku la leen yàlla daan yónni ñu jógee fi ak yonentu jeex mu feeñal Cheikh Tidiane ci maghrib inni lakum rasulun amin boobu yonent yi daan mos di wax maa bëgg ku am machine bu mën a calcul mu calculer ko ni ko waa penku ga yonent yi daan feeñ di calculer lim bi mu lay jox boo ko wàccee nga chiffre turu Ahmadu Tidiane lim bi mu lay jox ñoo tolloo net loolu mu firi mooy mboolem lu ab yonentu mosoon a porté ci mission yàlla dajale na ko ci loxol Moustapha waaye mboolem lu Moustapha porté woon ci mission lu dul nubuwaam ndax jeex na lu dul risalatoom ndax jeex na teg na ko ci loxol Cheikh Tidiane kuy jotati ci moom ngay jotee loolu mooy mumiddu aqtaabi ahlillahi ajmaihim minhum futuhu li arbaabil futuhaat moo tax ma ne tariqam bi lenn la ci mission mais du tariqa bi rek mooy mission liy firndeel loolu mooy li tax ñu yéex ko jox tariqa bi 80 ans la dund ñu bàyyi ba mu am 46 ans ñu door ko jox tariqa bi te joxaguñ ko woon lu mat la ñu ngi ko jox ba mu amee 50 ans kon pratiquement tariqa bi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ngi dund ak moom maximum 34 ans minimum 30 ans waaw léegi lu jiitu loolu yëpp Cheikh ci lan la nekkoon ndax garaatam yi ndax maqaamam yi mos na teqalikoo ak moom déedéet waaw comme lii yëpp amoon na ko lu mu doon doyee tariqa bi waaw kay lañ ko joxoon yëpp pour moom la tariqa bi pour sowee ñooñ jamono moo tax wa baada da fa cheikhuna tijaani awraaduhu munqidatun lil jaani loo tilim tilim loo taq-taq boo jàppee tariqa bi Cheikh Tidiane mu fóot la doo dee ci lu dul iman doo dee lu dul boole nañ la ci ñiy dëkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aljana yi illiyin kon tariqam bi dafa ñëw pour sowee jamono Baay Xalifa joxoñ na ko ne ko yow képp ku doon tooñ yàlla ba foog ne dootul mën a baaxati
daa fekk xamut la wala bëggul la wala jàppul sa tariqa anta najaatu li musrifin aw jaani lan moo tax mbokk yi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa ne te lii yonentu yi xamoon nañ ko damay wax ne booy jàng xadis yi bu yonent bi di wax ci axiru zaman da ngay yéemu ci yàlla naka la yonent bi maîtriser loolu mais lam la doon wax yow lu ko ëpp ngay gis ci jamono bii am na ci salafu saalih ku leen yeeyoon ne leen duñ dund at yu toll nii am ku fi des di wax allahu akbar di wax laa ilaha illallah tam dëggu ci xolam mu ne la yaakaaru mukk ay bu tariqa Cheikh Tidiane feeñu toon damm dana am ci diinaay Muhammad ji bu kenn dul mënatee jàng ba ilaa yawmi diini te yàlla du def loolu moo tax tariqab Cheikh Tidiane dafa ñëw renforcer diine ji dafa ñëw jàng diine ji foo xam ne l'islam a nga fa woon tariqa bi ba mu ñëwee saxal na ko fa mosu leen a dégg l'islam ak tariqa bi ci barab l'islam jugee fa waaye dégg nañ l'islam ci barab bu àndut ak tariqa bi mujj jugee fa moo tax Cheikh Omar mi doon na Cheikh Tidiane yi bi mu nekkee ci jihaatam bu ubbi waan dëkk yeesal pas-pas yi ci l'islam dafay teg muqaddam ci tariqa bi gars yi commencé di sabati moom kay diine ji ñorut ko tariqa bi lay politigal tariqa bi ci lu mu nekk tariqa bi soxlawut ku dul jullit tariqa bi kum soxla jullit xaqan ngay doon Cheikh Omar ne leen damaa xam ne diine l'islam ji fu mu dugg te tariqa bi nekkul fa bis dana jot nga ñëw ne anamu ñu ne la nekkoon na fi ana politique bi mooy lam wax leen ma benn bu ngeen xam bu doon ab tijaan laa wax tijaan boo xam ne matal na chartaay tariqam l'islam am manqué tariqa bi danaan la bala ngaa mën a doon tijaan da ngaa doon kuy julli waxtu yi juróom di ko jullee ca mbooloo ma di ko def ci làpp bu ngant amee nga sañ koo defee ci lu dul mbooloo tariqa bi dalay wax ne charia l'islam bi mooy doon sa kilifteef pour ngeen dégg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu li tax teeluñ ko jox tariqa balaa muy ñëw ci affaire tariqa dafa yeesal milla islamiya ba pare Jawahirul Maani mu ngi nii Cheikh Seydi Ali Harazi moo ko dajale njàngaleem Cheikh Tidiane moo ci nekk boo ci génnee li nga xam ne tariqa bi dong la concerné matul 10% ci Jawahirul Maani cheikh balaa muy tal tariqa dafa yeesal diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba diina ji teguwaat ci basam li koy firndeel mooy set gim setoon ragal yàlla gim ragaloon yàlla xam gim xamoon ak nangoo gim nangoon a tasaari xam-xam lu tax balaa muy dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca yoonu ajam nga mu jaar Tuunus rek borom xam-xam yi Tuunus dégg ni li ñuy foor ci wilaya li ñuy foor ci xam-xam gis nañ gan bu leen raw ci xam-xam waxaguma wilaya xam-xam nii rek ñoom ak borom xam-xam ni mu mënee fiir bu ko yàlla dimbaliwut ci moromu borom xam-xam ni moom ñoom borom xam-xam yi ñu dajee bind leetar xam naa bu doon ci jamono ji ñu ne pétition ne buur bi dañ fee gis ko ëpp na mu dugg ci réew mi di génnaat téye ko fi mu jàngale xam-xam ñu andil ko leetar bi Cheikh Tidiane gis ko xam ne buur duñ xëccoog moom te moom liñ ko dénk lii xeebu na ca guddi mu génn dem yoonam génn Tunis dem mottali ji ay mission sa waay ku borom xam-xam yi sa jamono dajee ne nangu nañ nga doon seen sëriñ ci xam-xam da leen a raw Cheikh Tidiane buñ demee ci maydaanu topp sunna yonent bi musuñ cee gis ku mel ni moom avant ñu koy jox sax tariqa laa wax waxuma la après tariqa avant muy jàpp tariqa ku sàmmoo ni moom masee su koo gis ku xamee woon yàlla ni moom mosee su koo gis ku diina jaral sacrifice comme moom mosee su koo gis daa fekk na nag ne bi tariqa bi ñëwee maqaama yi la ñuy waxtaanee ak may yi mu muur jikko yi waaye cooy buñ doon waxtaanee teet ak Cheikh Tidiane cooy buñ doon waxtaanee topp sunnaam cooy buñ doon waxtaanee ak saxam ci njub goo xam ne mosu ko wàcce tarfatal ayn anta alladi taqfu nabiya al mustafa fi ithrihi wa bi qawlihi wal mastari daraay Cheikh Tidiane musul nangu mu wuteeg daraay yonent bi la preuve Cheikh Ali Harazim nee na Cheikh Tidiane dafa topp sunna ba ku toppul sunna sax doo ma nekk moom nee na Cheikh Tidiane képp kum xam ku daan wuteeg sunna da lay bàyyi la preuve am na ci ay taalibeem ku ñuy wax Ibnul Arabi ad-Damrawi moom lañ njëkk a jox wirdu Tidiane ndax xalwa ga ko yonent bi joxee tariqa bi moom Cheikh ñoom ñaar a fa nekk noonu Ibnul Arabi ad-Damrawi nee na bi may ñëw ci Cheikh Tidiane dama amoon sëriñ sama sëriñ yeggoon na ci xam-xam foofu jàppoon nañu ku ko raw ci wilaaya amut bu la gërëmaan da lay xamal benn xaatim foo ko rëdd rek ci saasi am loo yëngal xaalis wàcc ngay joxe dépasse Ibn Arabi di ko yëngal ba ami taalibe mu jige ay taalibe ku xëy da ngay ñëw rek mu jox la dépasse du jeexal dara ba mu dajeeg cheikh ne ko bàyyi li nga xamee xol bi xaw a kii ndax sëriñam moo ko jox nangam cheikh insisté Ibn Arabi dëgër
cheikh ne ko ibnu arabi sa sëriñ bii di ibnu azuz mooy balla ibnu azuz huwa cheytaanu hadihi l umma mooy cheytaane xeetu yonent bi li muy niru borom wilaya cheytaane la mbuut ma wujñeeku nag ibnu arabi bàyyi yëfu sëriñam ba lam ko joxoon jàppali ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jox li ma bëgg a wax kon mooy cheikh moom mission mu wëram gi yëpp moo doon yeesalal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam diinaam ci moo tax mu ganee àdduna maghrib dox ba mashriq jëflantik wëllu yàlla yi la la koy xamal kum ca dajeeg timit yow da nga ko jëriñ ci wàllu yàlla la nga xam waaye kenn du ci doon kilifaam nag yonentu musul nangu Cheikh Tidiane kenn ci ñoo mën a doon kilifaam moo tax ku ko fa bugg a jox nangam ci chartaab ngay def nangam cheikh bàyyi la sa yëf ba mu yeesalee diine ji ba penku sow ba penku leer mu dellu siwaat maghrib nag yeesal ko ba maghrib commencé leer léegi nag mu des nag liy sowee gaal gi ndax seytaane pouvoir bi mu am ak puissance bi mu am ci mujjug jamono sëñ bi yii nii mënut ñoo sowee xam nga lu tax ixlaas mooy dem ba dootul kaada dootul amati cheikh nag ne Moustapha sallallahu alayhi wasallam yàlla la jox mission bi liggéey nga ko ba mu yegg si fii fi nga ma ko dénkee ba fii liggéey naa ci lii damaa bëgg nga noppal jaami yàlla yi damaa bëgg nga warlu ne ku def nangam am nangam te yonent lu mu xas warlu jeex na nga warlu ne ku def nangam am nangam warlu ne ku def nangam am nangam ba yooyu yëpp jeex yonent bi warlul ko yooyu mooy damaanaat yi ngay fekk ca tariqa bi ca gannaaw shurut yi nag wax na bis ay taalibeem ñu ngi toog mu ngi ci jawaahiral maani ne abshiru na ngeen bég yéen samay taalibe lan la leen bégalee mu ne maa ngi leen di waatale ku yàlla wërsëgal mu bëgg ma man Cheikh ba faatu ci bëgg gëm ma bëgg kooku am na garantie ci ne duñ ko mbugal bëgg gi rek la wax mu ne képp ku jàpp sama widd wi ci yéen am na garantie ne moom duñ ko mbugal ci aminin yi lay bokk waaye am na garantie ne day dugg aljana non seulement day dugg aljana mais illiyin lay dëkkaale fa ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam acca di tudd foofu la ñuy jëlee ngëneelu tariqa bi di ko jukki di ko tasaare ci ay téere waaye source bi yëpp foofu lay doon mais bi ma soxla ku ma bëgg te dee ci bëgg gi foofu waxagul sax ku jàpp wirdaam bi waaw bëgg ko te dee ci bëgg gi nag waa aka jafe nag waaye bëggoon na cheikh bañ foog ne bëgg na ko mu mujj war cheikh sëñ Hadi mu ne kuy war cheikh nooy def musiba rek moo tax sama góor ga cheikh alhaaji Omar Ndaw bi mu toogee ci xutbaaniya li mu at yu ëpp at yi Cheikh Tidiane defoon ci xutbaaniya moo ne sama maam alaaji Abdou Salaam at yim xam moom ci ak xutbaaniya ëpp na fanweer mais bi mu toogee ci xutbaaniya may yi di ko ñëwalee fu ne muy fréquenté yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqratan bila manaamin bila wasita daa gestu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ne yàlla benn objectif laa dese ci kaw adduna jox nga ma xutbaaniya dajay nag Moustapha amatuma kiiraay sama digganteeg moom naa dee ci bëgg Cheikh Tidiane mu bind ko amitni bi hubbihi malika bariyatin wa habli muradi fi cheikhi ahmad amitni yàlla nag ma rey yow yàlla bi hubbihi ci bëgg Cheikh Tidiane malika bariya yow ki moom bindee fii sañ ci ñoom lu ne loo ma mën a xañ bu mu doon bëgg Cheikh Tidiane naa ci dee parce que fii la garantie bi nekk billahi wallahi tallahi dee ci bëgg Cheikh Tidiane moo gën dee ci xutbaar yi ba àndut ak xam Cheikh Tidiane wallahi mu ne ko may ma sama objectif ci sama sëriñ bi ba tey mooy doon sama sëriñ dem naa fa sama digganteeg Moustapha amatul intermédiaire waaye ba tey Cheikh ay sama sëriñ mbokk yi bëgg Cheikh Tidiane beneen affaire la xam naa danaa am waxtaan boo xam ne danaa ko dig mbokk yi danaa ko def mën naa sax bañ a yàgg ci bëgg Cheikh Tidiane rek laa koy def ak fi mag ñi jaar ak bëgg Cheikh Tidiane ba jot seen cër yi ngeen xam ne affaire bi yëpp bëgg gi la mais comme bëgg gi moom la ñëpp am possibilité moo tax ma bëgg a waxtaanee bëgg gi mais jàpp wirdu yi moom leneen la mais bëgg gi rek laa wax bëgg gi mu wóor na yow bëgg nga Cheikh Tidiane même nekkoo Tidiane mais bëgg nga ko bëgg gu wér waaw boo ko bëggee doon taalibeem nag kon jàpp wirdaam fan ngay nekkati yàlla nañu yàlla wërsëgal bëgg Cheikh Tidiane yonent bi nee na ko ku la bëgg yaramam xaraam na safara moo tax mu bind ko duñ ko xisaab waaye kuy sa taalibe nag moom dana dugg aljana kenn du ko xisaab kenn du ko mbugal yonent bi nee na ko sa garaat yegg na ci yàlla waxuma yow waxuma sa njaboot waxuma say taalibe 80 ans yi nga dund tegalaat nañ la ci
20 ans muy un siècle lëmm boo xam ne képp ku ca mos a wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ku mos a wax laa ilaha illa allah benn yoon da nga ko ram mu ëllëg dugal ko aljana ak lu bàkkaar yi rëy rëy nag xam nga dafa am ci jullit ñi ñoo xam ne danañ dem aljana mais bata ñu jaaree safara ñu fóot seen i bàkkaar ku moromanteeg Cheikh Tidiane jamono 80 ans yi mu dund mbaa 20 ans yi ñu ko ci tegal ku ca mos a dund sa bàkkaar du la jaarloo safara dañ koy raxas ba mu set ñooñu nag bu ñu wéyee kuy amati lool ku sopp Cheikh bu ñu wéyee kuy amati lool taalibeb Cheikh Tidiane radiyallahu anhu taalibeb Cheikh moom yemul foofu xam nga lu tax ba ma dugal ci ku sopp Cheikh ku sopp Cheikh non seulement Cheikh dana dox digganteem ak mbugal ëllëg dana ko ramm mais day jot cër ci wilaya te ku sag wilayatu sax nga mën a ramm wala yamuutu man yuhibbu cheikhana illa ida saara waliyan biatina wala yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida naala wilayatal muna bëgg gi dong laa wax gum de kon première importance ci bëgg Cheikh Tidiane mooy def la waliyu imam kan waa joo xam ne boo ko bëggee rek doon nga waliyu ma ne boo ko sëyalee nag waaye bu sëy ba tasee rek nga xalal ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu moo jot moo tax timis moo jot moo tax waaw jazakumullah xayr jazakumullah xayr jazakumullah xayr jazakumullah xayr